sama gars yi nekk Jalongal ñoom bàcc di leen siyaar bu baax a baax il est exactement 10h07 Pape Madiakhaté Sarr qui vient d'arriver dans ce studio pour commenter avec nous l'information l'actualité de ce pays Pape Madiakhaté nuyu naa la. maa ngi lay fay Kals di am mbégte retrouver la ci 9-11 di nuyu également suñu auditeurs yeeg internautes yu rajo King FM di nuyu bu baax a baax également Yacine Pouy mi nekkee ci digital bi di la nuyuwaat encore une fois di am mbégte retrouver la ci 9-11 ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom mooy actualité bi. Pape Madiakhaté Sarr actualité bu njëkk bi PDS boude le front de résistance nationale loolu ñu ngi ko jot ni ki démb mu mel ni maître Awad ak ay ñoñam ñoom nee na ñu génn nañ ci front bi. waaw génn nañ ci front bi noonu la ñu jotee xibaar bi ñi nga xam ne ñoo di waa parti démocratique sénégalais ak njiit li di maître Abdoulaye Wade daal di rek génn ci front bi ndax nee na daal front bi jamono ji dafa mel ne ku nekk ci tànku daal di rek taxaw ci wetu ki nga xam ne moom mooy nguur yi ak président Macky Sall loolu nag ñu ne méngoowul ak li nga xam ne moo taxoon jóg li nga xam ne mooy front de résistance nationale xëy na seetlu gi mooy dañu mel ne ku nemmeeku ab distance boo xam ne ginnaaw rapprochement bi amoon diggante maître Abdoulaye Wade ak président Macky Sall dafa mel ne ci diggante bi la nga xam ne moom moo taxoon ñu booloo rapproché wu dafa mel ne lu ci bëri dafa amul wala lañ ca yaakaaroon amuñu ca ba tax ñu nemmeeku dernièrement bëri na taxawaay boo xam ne ñoom waa PDS rawatina ak président Abdoulaye Wade li mu doon xaar ci président Macky Sall ak seeni ñooñ gisuñu ko ci fan yi weesu gis nañu maître Abdoulaye Wade dalal na ñi nga xam ne ñoo di waa ñoo lànk ñoo bañ ba mu dalal leen daal na ñaax wan leen ne ànd na ak ñoom ci xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex ngir wàllum courant beek ak jàpp gi ñu jàpp Guy Marius Sagna ak ñi ñu téyandool ak moom ba léegi ci biir kaso bi boobaak léegi mu ngi bëgg a yàgg ak gis nañ également génn gi mu bañ a bokk gi mu bokk ci li nga xam mooy dialogue national bi d'abord bi nga xam ne démb tàmbali nañu ko daañu ci dikk ci kanam ak naka noonu it front de résistance nationale bi nga xam ne génn na ci ndax li mu ne dañoo jege loolu ki nga xam ne mooy président Macky Sall maintenant lii coow li mooy yàggul dara moom mu ngi doon dox ay jéego di waxtaan ak président Macky Sall bi yoon waa front de résistance nationale bu leen di tuumal rapprochement ak président Macky Sall donc voilà xaw na doy waar daal am na politique rek moo mën loolu am na ambiguïté boo xam ne Kals mu ngi ci exactement doy na waar alors ñu ngi ak professeur Assane Samb moom analyste politique la miin nañ ko sax ci jotaay bi à chaque fois bu ñu xawee am ay jaaxare rek ci wàllu politique ak ni muy doxee professeur moom daf ñu ciy gindi bu baax a baax Assane ñu am mbégte mu rëy àndaat ak yow ci suba si di la nuyu te di la dalal ci sa rajo voilà xam naa ni King FM moom sa rajo la waaw dëgg la sama rajo la sama gars yi maa leen di nuyu ñu ngi lay fay baax a baax di nuyu auditeurs yi vraiment di leen féliciter ci liggéey bi am na solo ayca ponk bi benn la li nga xam ne jot nañ ko comme xibaar muy le PDS qui boude ci front de résistance nationale bi ñenn ñi jàpp ni ñàkk am xel mu dal ci mbir mi ni mu demee ak président Abdoulaye Wade gis-gisam soppeeku na un peu peut-être ci front bi moo waral ñoom ñu boudé naka nga jàngee cette situation en tant qu'analyste politique. waaw damay jàpp rek ni man de gëj naa gis sax front bi di doxal ay activités. benn ñaar gëj naa gis man PDS ci boppam doxal ay activité donc ñaari structure ngi yoo xamante ni daanaka kenn doxalul woon say activité kenn doxalatul say activité donc Abdoulaye Wade su jógee génn ci ñàkk cee génn opération communication la léegi nag opération communication boobu mën nañu laaj lan la ci jublu pour man ñaar hypothèse moo am bu njëkk bi mooy mën naa am moom dafa jubawul ak Macky Sall ca lañ doon négocier retrouvailles yi ñu doon wax déggoowuñ guñu ci ay kàddo bu boobaa mu bëgg a wan opinion bi moom fa mu nekkoon mu nga fa maanaam opposition radicale maanaam àndul ak Macky Sall diilul ak Macky Sall bu boobaa aussi mën nañ jàpp ni taxul négociation yi jeex maanaam comme ni syndicaliste yi def rek day yéegal enchères yi pour yéegal gën a ñàngal affaire yi pour gën a mën a am li mu soxla deuxième hypothèse mooy Abdoulaye Wade mu ngi ci négociation yi bu baax a baax te bëgg kaa nëbb am stratège la politique
mu bëgg a wan ni mu ngi ci opposition radicale alors que en réalité mu ngi jubóo ak Macky Sall mais bëgguñu mu feeñ loolu mën na nekk stratégie bu baax parce que xam nañu Abdoulaye Wade ak ci ay mbiram te boo xoolee PDS na mu daan doxewu ko ana réunion comité directeur yi ana communiqué de presse yi est-ce que kenn déggati na Karim Wade ci réseaux sociaux yi ak audience ya mu daan def ak ay nit ak au Qatar di def ay déclaration non yooyu yëpp day wane ni esprit Massalikul Jinaan ba léegi esprit boobu mu ngi fi maanaam xëy na jeexalaguñ seen négociation yëpp amaana bëgg na moom Ablaye Wade yéegal les enchères ñàngal affaire yi ba gën a am li mu soxla amaana ñuy nëbb stratégie bi seeni adversaire ak opinion bi pour ñu bañ a comprendre ci ñoom li ñu nekk mais li wóor mooy Ablaye Wade li mu def démb dara du opération communication parce que génn ceeg ñàkk ci génn amul benn sens parce que de toute façon moom li muy rëbb front bi Mamadou Diop Decroix ak ñooñu moom li mu def moo raw parce que bu dee ay activités suspectes à l'égard du régime depuis bi mu demee Conakry ba léegi Ablaye Wade ci loolu la nekk donc je pense que bu ñu mën a jàpp daal mooy opération communication Ablaye Wade mu ngi ci stratégie de communication c'est tout waaw. professeur ñu ngi lay nuyu bu baax Pape Mathiakhate Sarr ci kàddu gi ni nga ko waxee dafay mel ne genre calcul wala xëy na pression boo xam ne da koy teg ci kaw ñi nga xam ne ñoom la sekkal waxtaan xëy na waxtaan woo xam ne ñu bëri yëguñu ko muy président Macky Sall mais justement posture bi est-ce que xel tamit ci benn côté mën na ko nangu ci waa FRN ñi nga xam ne yàggul ñoom ba maître Abdoulaye Wade demee ci waxtaan ak Macky Sall ngir ñu sekk jàmm ñoom waxuñu ci dara bi yoon mu en quelque sorte mën nañu ko jàppee tàkk. waaw effectivement presque daanaka diggante nag Decroix moom xam nga yàgg na am distance bi nga xamante ni moom Decroix jël na ay responsabilités dem bokk ci coalition Idriss Seck à la présidentielle booba la Ablaye Wade moom pare parce que ànd ak Ablaye Wade mooy fa muy xool nga di fa xool moom noonu la jàpp ni noonu ngay ànd ak moom fa muy xool nga di fa xool la mu bëgg nga bëgg ko fa mu la yemalee nga yem fa mais boo jëlee ses Omar Sarr loolu la ko jotee ak Ablaye Wade boo jëlee ses responsabilités rek moom da ngay daal di am ak moom problème je pense que problème bi yàgg na daf ko officialiser nii rek waaye fiqatuñu woon relation wax dëgg yàlla loolu moom c'est clair waaw léegi nag ñoo bokkoon seen front bi c'est dépassé c'est dépassé parce que front résistance ñoom booy négocier résister woo nekkatuñ ci ay résistance nationale ñoom fi ñuy nekk mooy front de négociation nationale foofu la Ablaye Wade nekk donc mu ngi ci dynamique boobu toppatoowul ay Decroix kaneen moom intéressé mooy doomam ak nu mu koy positionné biir PDS sax boo fa indee ay problème mu andi la jafe-jafe donc lu Ablaye dafay agendaam boobu mu ngi koy exécuté waaw ci la nekk alors xëy na ba nekkul ci ay Decroix Omar Sarr ak intéressé wuñ ko li ko intéressé mooy fi mu xool fa la jëm te bu ko Macky Sall mënee ànd ak moom ci loolu baax na bu ko mënul ànd ak ci loolu ci moom loolu mu dal ci kawam te négociation yi nag jeexagul parce que kilifa moo leen boole woon mooy ki nga xamante ni mooy sëñ Mountakha amoon ci ñoom yaakaar di seen kilifa ñoom ñaar ñëpp ñu digal ko ne ko deñ ko def loolu bëgguñu kii sëriñ bi bëgguñu décourager sëriñ bi bëgguñu weddi ci sëriñ bi kon jógewuñu ci loolu ba léegi beneen problème xëy na boo xam ne peut-être mën na ko soulever mooy li nga xam ne moom mooy existence front yi ak collectif yi gis nañu ne bu ci juddu daanaka def benn ñaar ñetti marche rek kenn dootu la dégg léthargie mooy li nga wax sànq loolu est-ce que tamit du problème par rapport ak collectif yi ci sa gis-gis lan mooy waral duy perdurer. li koy waral benn mooy ay groupement d'intérêt politique la xam nga Sénégal dañoo créé groupement d'intérêt économique léegi nag gars yi ñëw ci groupement d'intérêt politique bi nga xam ne objectif am mooy rek la GIE yi di def maanaam am ci intérêt léegi nag dañ ko dul structuré c'est pas structuré ay nit la ñooy d'une façon circonstancielle événement bi moo koy laaj ñu daje ànd xeex benn xeex pour ku nekk mën cee gis sa bopp mais du question ñoom seen bopp dañoo am li ñuy wax droit des sociétés affectio societatis en droit des sociétés bu ngeen di ànd di nekk sociétaire ci benn société da ngeen di am li ñuy wax affectio societatis maanaam bëgg ngeen bëgg ànd liggéey pour séddoo fii en politique amu fi gars yi ku nekk dañuy ànd ba pare ku nekk di méfier sa morom dañuy ànd ku nekk di jëw sa morom dañuy ànd bu nekk ku nekk di xeex sa morom moo tax du dem fenn
te coalition yi du parti parce que parti au moins mën nga dañ ko structuré mais coalition yi du kenn du ko structuré doo am ay instance ñaare te gars yi li ñuy réunir c'est rare te bu ñu réunir aussi ku si nekk da ngay am sa indépendance carrément donc loolu moo tax coalition yi du yàgg parce que la leen di juwaatle dafay yomb trop waaw il suffit que événement yi changé tuuti rek wala ñu manipuler ci quelques personnes alors pour que tout de suite affaire yi jaxasoo moo tax même benn bokk yaakaar ni li fi Macky Sall nekk au pouvoir la rek gars yi am ci intérêt PCA yeeg yooyu moo tax mu taxaw nii mais bu du das na bien alors xëy na benn question rek pour terminer peut-être transition lay doon kal ci li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee après lii mu jëm ci li nga xam ne moom mooy dialogue national bi officiellement démb la ñu daje. man wax naa baal ma wax naa sànq sëñ Saliou ne ko. ay mag yuy waxtaan wax dëgg yàlla. xuloo mënoon na cee ñàkk. tout à fait professeur dégg nga ko ay xuloo war na cee mën a ñàkk mais démb dafa mel ne loolu la tàmbalee. waaw effectivement loolu xaw na kéemaane trop. waaw ci ñi nga xam te dañu am ci ñoom yaakaar ni kat bu ñu demee ñoom dialogue dinañ mën a dimbali ci néew ci nit ñi ñu bind ko ñoom seen bopp ñu dem rek di xuloo dafay wane li ma doon wax sànq rek ci Sénégal ni ñuy defee waaw politique dafa nekk moyen boo xam ne dafa gaaw pour nga mën a réussir dafa gaaw pour nga mën a jéggi affaire yi au lieu que nga nekk homme d'affaires di liggéey di sonn di bay di sonn di nekk industriel di sonn politique da ngay nekk politicien rek dugg ci affaire yi rek pouvoir bi jigéen la rek nga def ay say pexe rek ñu jox la ay fonds nga daal di siy génn wala ñu daal lay transfert ay marché gré à gré nga daal di siy génn donc yooyu moo tax foo ñëw dajee tool yi day jóg parce que ku si nekk doo jiital intérêt supérieur du Sénégal li ngay jiital mooy sa intérêt personnel sa intérêt de clan maanaam li ngay préserver yow yi nga war a mën a intérêt ay say strapontin yooyu ngay lijjanti moo tax gars yi loolu si waay man di wax xam nga nit mën nga koo sàcc fekk gisuloo wala nga di ko nax fekk yóbbu la mais mu lay xool lii nga di ko sàcc coow li day bëri te loolu mooy jotale politiciens yi maanaam nit daan xujj di la xool nga bëgg jël li mu yor mais day bañ wala nga bëgg nax alors que mu ngi nii di la gis ma day bañ loolu mooy waral souvent loolu di am dans le milieu politique ak surtout si ñuy commission yooyu ñuy teg naan dañuy def dialogue parce que suñu xam nga Sénégal li gars yi wax rek dialogue yi jeex na gis nga def nañ assise nationale def nañ CNRI def nañ yeneen commission gis nga conclusion yépp ngi fi xam nga lan moo def appliqué lépp luñ fi wax dañ ko waxoon nañ ko lépp luñ fi wax rek waxoon nañ ko lépp luñ fi defoon nañ ko mu ngi mel ni carte d'identité nationale yi président bu ñëw bëgg a indi sa carte d'identité dialogue aussi président bu ñëw bëgg a indi sa dialogue mais en réalité lépp wax nañ ko bind nañ ko tënk nañ ko li desoon mooy ñu appliqué ko mais depuis bi président Macky Sall toogee gis nañ ni amul benn structure wala commission boo xam ne boo defee say conclusion daf koy appliqué 100% amul même référendum bi appliqué ko 100% dafa lànk te référendum bi c'est obligatoire commission des droits de l'homme des Nations Unies def ko ay recommandation mosu ko appliqué si le cas Khalifa Sall cas Karim Wade mosu ko appliqué Nations Unies mosu ko appliqué commission suuf affaire suuf problème terre yi Souran mujjee jiite Doudou Ndoye moom daa mujjee gedd Souran ñëw def ay conclusion kenn mosul appliqué affaire bi man gisuma benn recommandation boo xam ni commission liggéey na ko wala benn structure nationale wala internationale Macky Sall appliqué ko à 100% boo amee ci lii ce serait la première fois waaw. jërëjëf professeur ñi ngi lay gërëm bu baax a baax xam nga nag yow dañuy am mbégte di ànd ak yow ci suba si saa su ne ñu voilà kontaan nañ bu baax professeur jërëjëf et bonne journée may fàttali ni kooku mooy professeur Assane Samb di analyste politique xam-xamam màcc lool ci wàllu politique Pape Madiakhaté moo tax bu ñu gisee mu yëkkati ay kàddu gis nga ni mu analyser dialogue bi ak fi mu jógee ci front bi nga xamante ni moo dox ci diggante PDS ak ñi ko seqoon mais boo ko déggee mu wax da ngay xam ni c'est la réalité c'est les réalités au fait ci ñaari fànn yëpp ni mu ko jàngatee noonu la effectivement boo déggee ci FRN beeg sorti PDS bi ak maître Abdoulaye Wade ni mu ko waxee noonu
la amee maître Abdoulaye Wade dafa am agenda boo xam ne dafa nekk ci bopp bi loolu yaakaar naa umpatul kenn wala ku mu ump tamit ba jëge ba ndëgëni si dafa fekk ne xëy na dalaa neex wala nga bëgg gëmm say bët maître Abdoulaye Wade jamono ji lu mu yàgg bëgg mooy doomam jee nekk ca Qatar muy Karim Wade ñu bàyyi ko mu ñibbi ci si réew mi loolu nag mooy bëgg-bëggam mooy mbëbëtam képp ku nekk ci biir parti bi te waxee woo loolu wala doxee woo ko wala bokk ak moom li nga xam ne moom mooy orientation wala ligne directrice dala ci bedd yi ce qui fait que donc naturellement lépp ci lu mu duggoon rek koo xam ne àndut ak moom ci loolu donc day génn ci say mbir nag continuer di waxtaan ci suuf comme na ko professeur waxee ce qui est sûr et certain mooy waxtaan moom ñàkkul xëy na ci ñoom seen digganteeg ñi nga xam ne ñoo fare ci nguur gi en l'occurrence je veux nommer le président de la République Macky Sall maintenant nag xëy na ay attaque la ay ballon de sonde la yoo xam ne da koy lancer ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi pour wan xëy na peut-être wan leen ne ña nga xam ne ànduñu ak man wala bokkuñu ak man gis-gis ci li may dox maa ngi libéré wu ci ñoom ndànk-ndànk maintenant nag bu ko defee la nga xam ne moom bëgg na ko on verra bien fu wanante di mu jéeg ay gëtam ci la muy mbëbët ndax dana am ak du am li mu wax nag ci li nga xam ne moom mooy dialogue national bi loolu aussi mooy lu ñu mën a jàpp de toute façon ñëpp ñoo xam ne dañoo sekk dara ci wàllu langue politique gi man li ma gën a retenir ci kàddoom te ma gëm loolu profondément mooy dialogue yi nga xam ne moom la ñuy dialogue kon fondamentalement ça ne sert absolument à rien du tout li nga xam ne moom mooy dialogue politique bi lépp li nga xam ne moom lañ koy waxtaanee wax nañ ko fi waxaati fi jël ay milliards dugal ko ci CNRI dugal ko ci li nga xam ne moom mooy dialogue national yi nga xam ne amoon na fi la nga xam ne moom moo fa tukkee woon leneen du ci tukkee lu bees du dul la ñu waxtaanee woon ba tënk ko te papier yaa ngi ci biir tiroir yi il suffit juste ñu génnee ko vraiment ñu appliquer ko waaye nag bu fekkee nañu waxtaanee ba pare ku nekk jël la la arrangé wul nga jël ko ne fee laa koy tegee ëllëg nga bëgg ñu waxtaanee waat ci loolu ça pose problème et ça nous fait perdre du temps li nga xam ne moo jëm ci dialogue social bi gis nga président bu ñu fal mu joxe ab programme am na wéyal programme am rek opposition bi opposé bu doxee baax na bu doxut xayrum ku nekk daal di yem sa boor pouvoir bi gouverner opposition bi opposé wu man je pense que tout le reste tralala la rek dajaloo fii wax dajale gars yi yàq ci xaalis bu bari amul benn njëriñ pour man on est dans le temps de l'action président de la République Macky Sall ak ay waayam ñooy wax loolu donc il faut agir te bàyyi li nga xam ne moom mooy waxtaan beeg dialogue yeeg ñi nga xam ne pour man amul benn njëriñ waxtaan la boo xam ne fondamentalement c'est une perte de temps parce que la cay tukkee encore une fois mooy la nga xam ne moo tukkee ci yeneen dialogue national yi nga xam ne waxtaanee nañ ko fii ba pare donc ce sera répétition de plus qui ne servira absolument à rien du tout man loolu mooy sama gis-gis et loolu mooy li nga xam ne moom la professeur daal di wax et je le partage totalement ak moom ci li nga xam ne wax na ko ci donc dàq nañ ko ba jeudi prochain muy ëllëg exactement war a reprendre li nga xam ne moom mooy comme je disais tout à l'heure ay xale sax léegi bu ñuy waxtaan dañuy silvissé effectivement ay magum jëmm yu toog nag quand même ne dañuy dialoguer pour le Sénégal war nañu mën a tamit def fi mag non mais effectivement bañ a xuloo non xuloo jaru ko ci lu fekkee ne li ñuy waxtaanee intérêt réew mi la wala intérêt ñi nga xam ne ñoom ñoo sekk langue gi la xuloo war na cee mën a bañ a am bu fekkee ne les objectifs sont pareils mais nag comme ni ko professeur waxee également et de façon très juste gars yi ku ci nekk da nga am say intérêt bopp donc boo ci gisul sa bopp rek faaw nga yuuxu te xëy na li waral gën a coow li pour ñu wax ko ci dialogue bi peut-être foofu la ñuy dugg mooy li nga xam ne moom mooy 40 personnes yu ñu yokk ci li nga xam ne moom mooy commission bi 40 personnes yooyu nag waxtaanee wuñu ko woon c'était pas défini à l'avance ki nga xam ne moom mooy président bi di Fama Ibrahima Sagna expliqué ne bu kenn sànni xeer kenn en l'occurrence peut-être dafa bëgg a wax ne bu kenn sànni xeer président de la République moom moo jël initiative personnelle am maintenant initiative boobu ba mu koy jël est-ce que wax na ci ak gars yi parce que tamit waxtaanu déggoo consensus dafa war a am ci lépp du début jusqu'à la fin bu fekkee ne moom initiative personnelle am la mu jël ko rek dugal ko ci te waxu ko gars yi aussi dañuy yuuxu te Omar Sarr wax na ko yenn ci yéene kaay dikk nañ ko nee nañ lii bu wee dialogue national bi moom du egg
du yegg parce que ay coow rek lay jur. Exactement. Voilà donc Pape Madiakhaté merci beaucoup. Merci. Aujourd'hui on a parlé de wax nañ ci mbirum PDS mi nga xam ne. dañoo buddeewu dañoo génn. ci Front de résistance nationale. voilà front boobu nga xamante ne ñu ngi ko seqoon ak seen yeneen i naataango. naka noonu wax nañu ci li nga xam ni moom mooy dialogue bi ñu tàmbali démb. te mu mujjee ci ay coow. ñuy xaar ëllëg ndax ci beneen. jotaay dina mujjee yegg ndax ñoom nag quand même ñoom ñoo seq waxtaan. et puis ñetti weer rek lañ leen appal donc jour bu ñu perte rek c'est un jour de moins ci 3 mois yi 3 mois moom bareetul président nee na leen laata ñuy dugg avril moom na lépp yemb bu ko defee. xëy na buy def déclaration ci veillu 4 avril bu ko defee mu mun ko waxaale donc. mën a wax lu leer waaw mën a wax lu leer donc nag fekk avril moom daanaka soreetul. weeru janvier moom presque léegi mu jeex. jeex na 2020 bi sax léegi mu jeex. waaw yaa ma gën a xam. jërëjëf ñu ngi lay gërëm bu baax a baax la suite ce sera dans quelques instants dinañu nekk ak passe partout ci répondeur bu King FM naka noonu seen rubrique éducation ak Koumba Ba tëjee ko nag li nga xam ne moo di la revue de presse en attendant ñu marqué waat beneen pause musicale seeti waale waa service commercial et puis jokko ak pa Massayer mi nga xam ne moom mooy ànd ak ñun ci tali bi ci xibaaru dem bi ak dëkk bi jërëjëf Pape Madiakhaté rendez-vous tout à l'heure ak yow ci Midi Culture. Tout à fait ci Midi Culture ak actualité sportive yi. Rock the music. Wow, wow. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Your bye. Sama mbëggeel ci yow day gën di mag fu kawe kawe laa la teg ni picc muy tag ma doon sa géwal di la waaya la ka tag loo bëgg lay def loo joxoñ ma dag neexul ba neexul mais dama laa bëgg sama buntu xool yow laa ko tijjil ndax yaa fëgg sama ñaan tey ba suba mooy ñu dëkk génn neex na loolu waaye sey mooy dëgg oh baby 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 lale lale sey ba sanken du ko lale yaay buur yaay bum mi yaay xolte maa la fal kenn du la folle lale lale sey ba sanken du ko lale yaay buur yaay bum mi yaay xolte maa la fal kenn du la folle fi nga ma jële moo sore li ngay def ci man moo bare fi ngay jeexale laay doore te baby tàmbale gu ma bay bare lumière bi ci man yaa ko taal li manqué woon ci man yaa ko taal gisatuma lu may ragal te baby tàmbale gu ma bay bare oh baby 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 lale lale sey ba sanken du ko lale yaay buur yaay bum mi yaay xolte maa la fal kenn du la folle lale lale sey ba sanken du ko lale yaay buur yaay bum mi yaay xolte maa la fal kenn du la folle nguy fama laaxi sa maam dimbang weer aali ba narawaan mbay ma dikki daal naaru aadama mbay ñetti juma ñetti jàkk ku ko am sa maam la ko jëlee si du privé ay gaal kenn du ko lalle Mamadou Tall chéri Amina kenn du ko lalle yaayu Aïda Abdel chéri Papika kenn du ko lalle Mounas Tour du monde kenn du ko lalle Bore Diop lalal oh baby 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 lalle Mia Dia lalal sey ba sanken du ko lalle Milina yaay buur yaay bum mi yaay xol be ndey fat maa la fal kenn du la folle
suukar la du saf ñaari yoon yaay sama reen bi dundal sama xol foog naa ni yaa may jural ay doom sama xol bàyyi nga fay góom woon naa la jëruloo xaar naa la yow ñëwuloo seetoo yow fi nu jaar monte mën a Après Dior Mbaye, voici Koul Mokhtar, lui aussi un jeune avec beaucoup de talent, bàyyi leen ko xel moom nag jeune la boo xam ne mi ngi bàyyeekoo boori Diourbel. Il s'appelle Koul Mokhtar, qui a beaucoup de talent. C'est un artiste boo xam ne mi ngi liggéey Gën Man Xuman dans son label, mais aussi qui travaille avec le grand Cheikh bu Idol Shop di leen béggee bu baax a baax. Écoutez ce titre mi ngi ko dippee lii lan la signé Koul Mokhtar. ma jox la sama xol Fall sama waaj nga foog ko daw ak moom sa jëm xale yi léegi fii lañ toll de xale Diourbel yaa ngi nii jox naa la sama nga yow ci posi ak clan nga topp moom sama dëgg ji posi weesu na sa gentu comme kay fi man mënuma dem bàyyi la yow lii lan la amulu waral liggéey bett nga ma xarewu ma la woon fii fu ñu ma woo sa tur lay waxtaane bànneex nga ma di grand Cheikh lu rafet ci réew mi nag yow la ak waa Idol Shop di leen béggee bu baax a baax sama gars yi nekk waa Idol Shop yëpp maa ngi leen di siyaar bu wér a wér di béggee également Koul Mokhtar. Je rappelle que c'est un jeune boo xam ne non seulement il prépare beaucoup de choses pour cette année 2020 après composer voici ce titre bi nga xam ne mi ngi ko dippee lii lan la c'est sorti la semaine dernière et puis ñu ngi préparer la vidéo qui sera disponible ce week-end sur la télévision Futur Média avec notre ami Abba voilà Abba xam naa ne ñoo lañ koy jox exclusivité ak Koul Mokhtar ce samedi inchallah. Koul Mokhtar nag produit la boo xam ne mi ngi bàyyee ko Diourbel mais qui représente le Sénégal avec son style très différent di ko béggee bu baax a baax gis nga habillement wala style bi mu àndaale c'est habillé par Idol wala Idol Shop bu sama grand Cheikh moom aussi moo may jox affaire yu nice yi ngeen def tout le temps moo koy sol donc di ko ci béggee bu baax a baax ak waa Idol Shop yëpp di leen siyaar mon grand Cheikh foog ma jaar shop ba akay yu baax yi chemise yeeg yooyu yëpp ya ca biir di la béggee bu baax ak sama waa ji nga xam ne moo nekk ci shop bi waa Idol Shop bi gëpp à vous. Tout de suite ñu ànd ak yéen ci éducation dans quelques instants ànd ci ak Koumba Ba comme tous les mercredis à cette heure-ci lépp lu jëm ci wàllu njàng ak njàngale mi moom moo ñu ci gindi waxtu wi jotee. ma jox la sama xol nga foog ko daw ak moom sa jëmm ji la woon jox naa la sama xol nga foog ko daw ak moom bàyyi leen xol yi ngeen di fob di daw ak moom delloo leen nit ñi seen xol yi jël xolu jàmbur rek yóbbu sàcc xol am na ay voleur de xol. Merci beaucoup Koul Mokhtar maa ngi am mbégte bu rëy ànd ak Koumba Ba comme chaque matin ci mercredi yi moom nag bu mercredi jotee dañuy ànd ak moom dem classe correct voilà mu jox ñu lépp loo xam ne jëm nañ ci wàllu xibaar jóge ci éducation di am mbégte àndaat ak yow Koumba bonjour. Bonjour Kals, bonjour à tout le monde maa ngi nuyu Yacine Pouy mu nga dendal ci wàllu digital bi di nuyu auditeurs ak internautes yi comme ni nga ko waxee rek dellu siwaat ci beneen dossier ñeel wàllu éducation tey nag ci wàllu actualité la ñuy wax ak débrayage bi amoon ak waa G20 bu ko weesoo it am na benn découverte bu ñu def ci benn projet boo xamante ni bi ci éducation numérique la boo xam ne ay ndaw lañ ko jagleel ab benn association nag moom moo ko taxawal ngir bëgg daal suñu ndaw yi gën a compétitif kon à l'image wala à l'instar des autres pays de ce globe loolu moo tax ñoom daal ñu taxawal boobu le projet di ci former ndaw yi nag lépp loo xam ne xeetoon nag informatique ak wàllum robotique programmation lépp rek ngir bëgg sunu ndaw yi ni ma ko waxee mën a méngoo ak xam-xam ak yeneen xale yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen réew yi foofu lañ demoon kon def benn doxantu waxtaan ak ñoom ci projet bile bu ko weesoo nag am na benn figure tey Kals emblématique boo xam ne moom lañ leen indil ci wàllu parti bi ñu dippee bloc note muy maître Valdiodio Ndiaye yaakaar naa turam buñ ko waxee ci histoire rek li mu wundu bëri na loolu moo tax daal tey loolu mooy menu bi Kals.
loolu mooy menu bi dinañ ko déglu léegi bu soobee yàlla mais am na loo xam ne mënoo feere ci tey te duñ ko waxtaani mooy débrayage bi ma dégg démb ak grève bi. waaw waa G20. waa G20. annoncé woon nañ ko nag ci waaw ci tàmbalite at bi booy fàttaliku. biñ leen jëlee ñu doon def li nga xam ne moom mooy décortiquer message à la nation. bu président de la République annoncé woon nañ déjà les couleurs. wax ni kon am na benn préavis bu ñu tekk te dañuy dem débrayage le 14. yaakaar naa démb le 14 ñoom loolu la ñu dëggal. daal di guerre de classe ya kon. bañ ca noppee def seen benn assemblée générale. kon ñu àndandoo dem déglu moo nekkoon dellu soit ci sujet bi nga xam ne tàmbali nga ko may fàttaliwaat am na y a tellement de gens qui me demandent mais comment faire pour passer ci rubrique boobu tey moom dinaa leen jox numéro. incha allah waaw tey moom maa ngi leen koy dig boobu ba léegi mais tey dama leen di jox numéro boo xam ne. mën ngeen ci woo Kumba wala ngeen envoyé sax mail. pour mën a jàll ci rubrique boobu nga xam ne mooy moo nekkoon ci wàllu éducation kon ñu ànd ak yow dem déglu ji suñu rubrique bi. buñ paree rek dellu si waat décortiquer. ayca jeex na. mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañ mukk jàng du wees na. ci wàllu actualité ñeel njàng meek njàngale mi niñ ko xamlee woon kuréelu jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo bootu ci G20 daal dinañuy amal seen débrayage ci talaata ji docteur si nag ab assemblée générale ngir sàkku ci gouvernement bi mu respecté accords yi mu xaatimoon ak ñoom ci atum 2014 ak léegi Dame Mbodj mooy porte parole bu G20. tey ñu dajale jàngalekat yi à travers réew mi bu ko defee nag ñu waxtaan ak ñoom bu ko defee ñu xool yéen jéego la ñuy def pour jàmmarloo bi nan lay tëdd ci semaine yi nu jëm ak weer yi nu jëm ak nguurug Sénégal. tey nag ñu def ab découverte ci benn projet d'éducation numérique nga xam ne association bi di Afrique Déclic ñoom ñoo ko taxawal li leen tax a jóg nag mooy former sunu ndaw yi li ko dalee juróom-ñetti at jàpp fukki at ak juróom ngir ñu mën a méngoo ak jamono ci noonu demoon nañ fekkee lancement bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci Yoff tànn ay ndaw yoo xam ne dañ leen di former jàngal leen ci wàllu robotique ak yu ni mel lépp jëm ci informatique reportage Fatou Sow. dañoo toll ci jamono boo xam ni lii di xarala yu yees yi mënul ñàkk te ni ñuy former ndaw ñi ci jumtukaay yu yees yi looloo waxal kuréel gii di Afrique Déclic tëral ab projet ngir dimbali ndaw ñi ñuy mën a nasaka nocci ci jamono yi di ñëw El Hadj Mamadou Camara mooy initiateur bi le projet. suñu demee ba gën a xarañ ba gën a comprendre en fait lépp luy technologie day tax seen ut liggéey gën a mën a yomb suñu màggee jël xale Yoff yi dimbali leen di leen expliquer par exemple nan la ñuy programmer ay oto di leen expliquer langage informatique ba tey xale boo ci gis am na xale yoo xam ne tey xamuñu woon lan mooy ordinateur mais tey mun nañ def programmation mun nañ def ay vraiment ay liggéey yoo xam ne ñu xarañ la ci domaine informatique. ci projet bi itam nañ fa gën a yaatal accès wu ñeel wàllum programmation ak robotique Abdou Aziz Dia. xale yi seen njàng dafa war a lëkkaloo ak li nga xam ne moo xew ci jamono ndax xale yi bi ñu ñëwee ci suba ñu ngi tàmbalee ñoom wax leen ni leen ndax xam ngeen oto yi nga xam ni dañuy demal seen bopp te kenn benn chauffeur nekkul ci biir jàngal leen li nga xam ni lan moo tax oto bi nga xam ni boo ci amul chauffeur su bëggee taxaw su bëggee dox su bëggee tourner mu tourner lan moo koy def. xale ya ñuy tàggat sax tàmbali nañ def ay mbir yu mucc ayib ci wàll wi Adama Kundul kenn ci ndaw ñañ fa fekk. dañ ñoo jàngal nañ ñuy def pour dawal benn oto dañ ñuy jox benn fichier ñu def construction bi léegi suñ ko defee ñu ne ñu bës ko suñ ko bësee affaire bi commencé di marché. bile association nag li ko tax a jóg mooy fexe ba former junni ndaw ci diiru ñetti at ngir ñu yam ak ndaw ñi nekk ci réew yu développé yi ndax ku miinul xarala yu yees yi tey mën nga am ay jafe-jafe ngir ànd ak jamono fi léegi at. jaajëfal nañu ko moom Fatou Sow ci reportage bi tey nag ci seen partie bloc note ñu def taxaw seetlu ci maître Valdiodio Ndiaye mi nga xam ni ci wàllu histoire Sénégal kenn dootu ko fàtte mu ngi gane ci àdduna ci juróom-ñaari fan ci weeru avril atum 1923 ci Rufisque ci ba mu gane see àdduna rek la nekk citoyen français ndax loi bi ñu tegoon ci ñeenti communes yi ci promotion wam mën nañu wax ci ay àndandoowam ci wàllu histoire fii ci Sénégal ku ci mel ni Cheikh Anta Diop wala bokk Birago Diop ñu xàmmee ko ci kanamu africain yépp moom mii li sax moo affronté woon kii di général de Gaulle ci atum 1958 mu amoon nag ay jamono yu metti lool ci wàllu politique rawatina ci crise politique bu weeru décembre atum 1962 ci jamono jooju kii di Léopold Sédar Senghor moo nekkoon njiitu réewu Sénégal ñu tuumaal ko ñu dafa doon jéem ab coup d'état moom ak Mamadou Dia 26 août 1958 moom moo defoon discours bu mag boobu nga xam ni kenn dootu ko fàtte ci taarixu réew mi ci kanamu général de Gaulle boobu fekk na ñu ngi waajal def référendum 28 septembre 1958 discours bu mag boobu mu fa yëkkati woon ba ni nous disons indépendance unité africaine et confédération bokk kon ci ñi nga xam ne ñoo tax ba Sénégal moom boppam
maître Valdiodio Ndiaye mu ngi génn àdduna ba sub juróomi fan ci weeru mai atum 1984 fii ci Ndakaaru. lii lañ leen indiloon tey ci seen rubrique moo nekkoon dig daje beneen alarba bu soobee yàlla. waaw merci beaucoup Koumba Ba dig daje beneen alarba ci mon école di ko ci gërëm bu baax a baax xanaa ñu tas tuuti rek. waaw ñu tas tuuti rek niñ ko waxee woon projet bu xam ne on a trouvé que c'était intéressant moom moo tax ñu daal di dem Kals bi ñu waxee rek li nga xam ne mooy lancement bi et bi ñu demee aussi dañ fekk ni lu concret ñoom la ñuy jàngal xale yi ndax da ngay gis ñun fii mbirum ordinateur yu ni mel day mel ni yëfu mag la. waaw duñ ci boole xale yi duñ ci boole xale yu trop te da ngay ça demande une formation ça demande une formation moom mi nag waa ji ab nee na moom ci secteur banque la nekk mu ne mais day seetlu bu voyager comme xale tubaab bi ni ñu miinee li nga xam ne mooy l'outil informatique ñun suñu doom yi meluñu noonu te loolu day am benn sentiment d'infériorité souvent bu muy jur parce que booy seet ñun nit ñu ñuul en général toujours dañuy foog ne tubaab bi moo ñu gën a mooy alors que demeewul noonu nee na daal li mu bëgg mooy prouver xale yi nga xam ne ay nit ñu ñuul lañ juddoo des fois ci des zones reculées ndax ay villages yu mel ni Yoff ngay dem jël fa ay xale mu ne ñu xam ne ñoom tamit ils sont doués de raison que xel bi tubaab bi am moom nga am mais da ngay gis ni xale yi tout au début dañuy ragal boo leen di wax defaral habitude di leen jox ay téléphone kese te téléphone bi tamit du ko jàngal lu bari mais comme day gis ay robot ci dessin animé yu muy xool léegi boo ko indilee ay matériel ne ko robot bi lii moo tax muy daw nga jox ko di ko essayé loo ba moom si jëmm boppam bu taalee affaire bi dem da ngay gis après xale yi motivation bi ñuy am pour continuer aussi c'est important exactement muy Afrique Déclic ñoom nag projet bi ci diiru 2 at lañ koy def pour 1000 jeunes mais dañuy commencé ndoo ak même jeunes yi ànd ak ñoom pour 3 ans yi pour que ñu nekk ay nit yu opérationnel donc tàmbali nañu déjà lancement bi lañ doon def moo taxoon ñu demoon fa léegi nag bu weesoo loolu ma wax tuuti rek ci ki nga xamante ni moom lañ indi tey ci parti bloc note yaakaar naa moom tamit ci histoire réew mi comme on dit kenn dootu ko fàtte Valdiodio Ndiaye ba Youssou Ndour jaglewoon na ko ab woy di wax ci discours bu mu yëkkati woon ba général de Gaulle ñëwee Sénégal loolu sax moo ba tey déggoo mu ne ko ba tey ndax looloo sabab suñu indépendance nga animé de non Kals wax ci genre nit yooyu dafay neex parce que da ngay gis ne dañuy am ay carrière yu riche ci wàllu politique waaye it ci wàllu njàng parce que dañ la naan am nañ ay mention honorable des fois sax ay étonnement du jury comme on dit souvent pour taquiner mais da ngay gis ni seen wàllu jàng dañ ko joxoon gëdd bu mat sëkk ba tax ñu doon ay référence ci wàllu woowu yaakaar naa quand même suñu politiciens yi war nañ di inspiré wu ci ñoom parce que doon nañ def politique mais politique bu ànd ak éthique et yaakaar naa c'est très important mu amoon tamit ay casquettes yu bari yu mu soloon ci wàllu ay poste ministre yu mu amoon nekkoon tamit maire bu ville de Kaolack bi nga xam ne fa la bàyyeekoo nekkoon daal koo xam ne fësoon na loolu doon àndandoo ak ñu mel ni Birago Diop ak Cheikh Anta Diop kàngam yooyu nga xam ne ñoom it kenn dootu leen fàtte ba ci wàllu politique tamit jot na dugg kaso comme on dit def 12 ans foofu ndax rek benn coup d'état buñ ko tuumaaloon ne da ko doon jéem moom ak Mamadou Dia muy histoire boo xam ne daal on a jugé que c'était tellement riche moo tax ñu indi woon ko tey pour xale yi noté exactement waaw dañ ko war di xam parce que c'est important de fàttali leen toute histoire ndax suñu mag ñooñu nga xam ne ñoo fi nekkoon ñoom tamit liggéey nañ ko fi voilà donc c'est très important exactement kon moo taxoon tey ñu indil leen ko rek moom avocat bu mag boobu comme ni ñu ko waxee dafa judd rek nekk citoyen français ndax boobu loi des 4 communes moom moo amoon boo juddoo ci 4 communes yooyu rek da nga daal di nekk directement li nga xam ne mooy citoyen français am fulla am fayda ba pare jàngee bitim réew ñëw dem jaaxal nasaraan si ñëwaat terewul nga dellu si ci sa réew di fi def liggéey bu am solo kon chapeau kon moo taxoon tey ji ñu dellu si waat ci moom tuuti rek mën nañu noter loolu kon ci bloc note bi waaw mën nañu ko noter ci bloc note yi xale yi te xam ne c'est très important noté leen sujet bi ñuy jeexale ak yow da nga ko junj sànq dina am suite nga foog grève yi ak débrayage yooyu nga xam ne tàmbali na dina am suite parce que ñoom déjà démb après débrayage bi juste ñoom dañoo def seen assemblée générale pour tëral plan d'action nag boo ko déggee step by step la ñuy dem maanaam étape par étape dañuy ne tey comme def nañ débrayage on a marqué le coup maintenant dañuy xool yan jéego la ñuy defaat ndax boo déggee dàmbuj dafa ne jàmmaarloo ak nguur gi ce qui veut dire que ñoom fi mu ne ni ci tànki defante la ñu nekk
toujours est-il que comme ci waxtaan dañuy mujj pourquoi ñu njëkkee si mais daal annoncé woon na la couleur kon bettul woon kenn démb mais am na yeneen yu ñu nas foofu nag yoo xam ne ñoom génnewuñu ko ñu ngi xaar ba xam suite bi lan lay doon dina am suite moom Kalz ndax suite bu neex lay doon wala leneen lay doon ñu ngi ñaan mu nekk suite bu neex mais quand même nag dafa teel trop daal anam yi doog a ibbi nii débrayage yi commencé c'est pas rassurant. Et pourtant waxoon nga ko ci bi ñuy def rétro bu éducation ne woon nga jàpp nga ni 2020 bi dina tàmbali ak ay grève te pourtant noonu la tàmbalee. waaw parce que dama waxtaanoon ak ñoom. ci loolu. déjà bi Sawru Seen di ñëw. pour ñu wax ci li nga xam ne mooy rétro bi rek. fekkoon na moom préavis la indaale. parce que pour parler yu ñu commencé woon ak docteur Cheikh Kanté. nee na amul woon dara loo xamante ne bi avancé woon na ci. te nguur gi nag na leen fay seen bor yi ñu leen amee. 2014 ak léegi bor bi dafa yàgg. mi ngi noonu daal. yàlla na saafarawu rek. incha allah xale yi dellu classe xale yi dellu classe. dig daje mercredi prochain. mercredi waaw incha allah et puis di leen jox rendez-vous mën ngeen woote am na benn numéro bu ma leen bëggoon jox tout à l'heure xam naa dinaa leen ko jox balaa may jeexal bu fekkee da ngeen bëgg di woote. ci rubrique bi ñu tuddee mon école bëgg ñu jàllale leen ci man nag ñaar laa amoon waxoon naa la ko keroog case des tout petits yi. ak dem école Malick si def fa portrait. Inch'Allah on va le faire parce que commencé nañ série de sorties yi. bii benn la ci woon boo xam ne wàccoon nañ dem Yoff. am na tamit ñu ngi waajal dem fi nga xam ne moom mooy boori université. ñu ngi waaj daal ay mbir Kalz comme ni nga ko waxee. jeex na merci beaucoup Koumba rendez-vous tout à l'heure à midi ci li nga xam ne moom moo di Midi Culture pour la page internationale on se retrouve mercredi prochain mais mën ngeen retrouver rubrique bi ci suñu plateforme yi moo xam Facebook bi la wala ci chaîne YouTube une page de pub et puis on se retrouve juste après les waxul nag bu ngeen ko déggee xam ne sama waa ji yegsi na ci kër gi moom nag tey dafa ñëw mu bokk cee tappal ay félicitations amati na ndam wala am na ndam li mu am sax dafa rëy. xëy na ñoom Yacine ak ñoom Kader duñ ci mën a xam dara mais man xam naa ne am nga ndam sama waa ji koo koy passe partout à tout de suite. du waxoon nañu leen ni bu ànd ak xewal moo gën seen tombola Orange Money day wéy ba le 31 janvier waaw kay fii ba fin du mois wu janvier saa yoo yónnee maa jot xaalis fii ak bitim réew di fayee fépp si suñu réseau partenaires yi wala sax di fay say facture si dièse 144 dièse mën ngaa gagné si fukki enveloppe yu 100 000 francs yi Orange Money di mayee bés bu nekk te it Nissan Qashqai bu yànj baa ngi leen di xaar ba tey mën ngeen koo gagné si tirage au sort bu mujj ba xéewal yu taw a jeex Orange Money rekk ko mën waaw kay 100 000 francs CFA yi mën ngeen cee jot ci kaw ngeen def ñetti opération Nissan Qashqai bi nag ci kaw ngeen def 10 opérations véhicule offert en partenariat avec Japan Motors. OK. Orange. ca bàkk bàngoog boo ko déggee xam ni sama waa ji yegsi na koo koy passe partout am mbégte mu rëy nag àndaat ak moom mercredi la fi gëjoon andil ñu kaa boo xam ne boobu ba tey ñu ngi koy waxtaanee wala lundi lu ma ci xam boo jëmee mag da ngay commencé naax Kadeera ma gindi de moo ma freiné
dama taxawal tey la mercredi kon lundi la fi gëjoon diggante lundi ak léegi nag def na fi jaloore. waaw di ko gërëm sama waa ji. waaw félicitations. merci beaucoup. Carrière nee na nga takkal ma casque bi bu baax. ma Carrière. nee na nga dëppoo casque bi bu baax non na bàyyi ma sentir ko rek. nga sentir ko. waaw kon baax na. mais yow say mbir kenn du ko lijjanti. maa wax loolu. dinaa la passe partout kese kaa la moom rek mën nañ ko def kaa. barke Rasul li may wax Ndoye Bane laa lay bëgg a wax nii. Ndoye Bane nee naa ko. waaw bés dina ñëw moom ñu jël Ndoye Bane en personne def ko thème de la semaine. te tànkam daa jaar nag. bu ñu paree yóbbu ko wareef ko moom def ko thème. 100%. waaw man ak moom. mu Ndoye Bane. waaw yaa nga woon Pire. maa ngi woon Pire. dégg naa leen Pire de. maa ngi woon Pire. la ngeen def Pire. toj na. am na solo de suñu final bi. waaw oui. ak social bi. chaque année ñu def ko nag. ak social bi. chaque année ñu def ko dégg naa Aliou Cissé la mu fa wax. taal fa ay lamp. kon xam ngeen ni dégg naa leen. ñun tamit ñun ay maire yu nekkul ci maire bi lañu. gis naa loolu. di def te waxuñu. di ko gërëm kenn du moom. waaye lu maire wax tuuti job lu bari. lu Bane liggéey nga ko ci réew. liggéey naa lu ko raw. félicitations. merci beaucoup. ana seex yi. ñu ngi sant bu baax. waaw góor daal. je me félicite. kon yow sama collègue nga ni sama. non yàgg na léegi dootuma wax teg ay yenn boy de. dafatuma leen naw la classe de guerre nga. en tout cas. waaw. nañ ko déggee noonu. waaw félicitations. may sant yàlla bu baax. waaw di ñaanal sam bopp. waaw ñaanal sa bopp. ñaanal sam bopp bu baax. yal na ma yàlla gën a dolli sutura. bilaay na la yàlla jàppale. ñaanal sama soxna. wallaay yàlla defal ko jàmm. ndeysaan. ñaanal seexu yàlla yi. waaw dégg ko baax a baax. waaw di ko nuyu. waaw ndax jàmbaar la de. vraiment jàmbaar la sérieusement jàmbaar la et puis. mbir boo ciy wax. da nga ciy xam dara. ma ngoog te xam naa ci dara. lu leer. waaw jàmbaar la. lu leer. ñi dañu di gone xamaguñ ci mbir moomu. dara xamuñu lu xew. ay xale ñaar ñooñu man kee pour man sa ci vétéran yi la bokk. xale ñi ndekete yoo. Kader doorul fay wu. pop moom jigéenam. moo tax Baye Cheikh di ko wan lim koy bëgg a wan rek. non mais man ay ñoom Baye Cheikh sax léegi ñoom samay classe de guerre lañu. bu may génn dama koy woo ne ko Kader kaay téel ma xale yi damay génn. non say boy la ñu léegi da ngeen di yónni et puis ñu dem jëli ay meew affaire yooyu ay couche. téel ma xale yi ma génn te ñëw. yenn saa yi ñu nga woole ñu xool xale yi. voilà noonu la boo liggéeyul dara ci réew mi doo am dara. doo tekki dara sax boo deful dara doo dégg dara. kas ziar naa la baax a baax. delloo naa la ko paas Kader nee na nag kaskam bi moom foog nga takk ko de. waaw non xam nga nag man. ndax yaa ngi ko ci defal ay retour yu ko neex. man mii sax maa ngi koy jot. waaw kon takkal. maa ngi koy jot. léegi takkal. mais maa ngi lay bëggee bu baax a baax. di la delloo ziar bu wér di bëggee auditeurs yeeg internet yëpp. di leen ziar bu baax. je pense depuis mercredi lañu fi gëjoon ah. waaw depuis lundi. lundi. waaw. ah saa yi man tukki naa de. waaw c'est vrai waaw. alors mais mercredi bi nga fii njëkk a ñëw. waaw xam nga man damay bëgg di récap tuuti. ci li nga fi def ci réew mi sànq sëñ Saliou mi ngi ko doon wax. nee na li ko ci amal solo mooy bi nga fi ñëwee mercredi passé. ci waajooju nekkoon ci xar yeeg fas yeeg bëy. solution daf cee am. effectivement barki démb rek nga ñëwaat fii andil ñu kaaw bus boobu nga xam ne site internet yëpp ko reprendre. ba tey ba léegi ne sax bon maa ngi jot ay réaction yu jógee foofu normalement war naa gisanteeg responsable ligne 62 bi. waaw ñu jéem a xool. wut ci pexe waaw jéem cee wut pexe. loolu mooy solution yi. mais am na leen aussi lu ma bëggoon signaler. waaw Sicap Mbao. waaw dafa am benn passerelle. Sicap Mbao. waaw mooy boori jàmm gën. waaw passerelle bi. pour nit ñi di fa jéggi la. waaw mais passerelle bi dafay yàqu. parce que tool la. mais dafa dagg presque ay 3 mètres. donc kenn mënut yee jaar. maintenant mënoo di sensibiliser ay nit pour que ñuy jéggi passerelle yi bañ a jaar ci route nationale bi te passerelle yi baaxul. il faut ñu dimbali nit aussi quoi di leen teg ay conditions yu baax. munoo tere nit dara ba pare utaloo ko solution. utaloo ko solution vraiment. oui ça je suis d'accord. mairie Sicap Mbao alerté nañ ko du benn du ñaar du ñett du ñeent. foofu trafic bi dafa dense. mais boobu mairie Sicap Mbao ak bu jàmm gën. bu jàmm gën ñoom ñaar. foofu trafic bi dafa dense. et puis oto yi dañu fee dawee dafa jéggi dayoo. y a beaucoup d'accidents foofu. élèves yi. dafa am ay écoles à côté. waaw éducation bëri na voilà donc nañ ci taxaw ñu dimbali leen ngir yàlla defal leen seen passerelle boobu. parce que sonn nañ aussi démb rek jaar naa fa. démb ci guddi. xool naa ko mais situation vraiment doy na waar. doy na waar donc nañu jéem a saafara loolu. nañu jéem a saafara loolu saafara loolu de am na beneen mbir tam balaa ngay andi tey li nga andi. mooy Auchan bi nekk Nord Foire. barki démb bi xew-xew bi di am. woo naa la téléphone bari na fa ah sama wenn waajoo xam ne dafa gaare oto bi rek dugg ci biir. di am lu mu doon jënd. génn fekk ñu ubbi otoom yóbbu saagam yóbbu ci daanaka 2 millions 800. bari na fa bari na loolu. mais nag gis nga kal oui. dafa am ñoo xam ne seen responsabilité dafay engagé wu ci genre fait yooyu. parce que su fekkee ne da ngaa tijji soit benn magasin. wala nga tijji lu mu mën si doon. ay nit di fa ñëw di fa gaare. seen sécurité sa loxo la nekk. dëgg la seen sécurité que ce soit physique. ak leur bien tamit sa loxo la nekk. Auchan dafa am parking. boo fa gaarewee. dugg ci Auchan bi. ba nga fay jógee. ñoom ñoo war a saytu say responsabilité bi dëgg la. dëgg la dafa engagé wu. waaw
donc ñu ngi koy masaw bu baax. ñu ngi koy masaw bu wér nag métti na trop waaye nag. mi ngi noonu. ayca kon tey andiwaat nga leneen de. Kals tey ñëwaat naa de. ana numéro bi tey moom damaa viré tey. Yacine numéro bi anamu 77 749. 23. tey dama def benn virage. 180 degré. waaw tey moom damaa dugg ci dóorkat yi. dóorkat yi. Kals jàppal mais est-ce que réew mi ñu ngi dóor ba tey. jàppal ma tur bi. kaay Baye Dame Diop. Baye Dame Diop. waaw jàppal ma ko. ma jàpp ko. waaw d'accord. dafa am benn agence. bu nekk fii Nord Foire. ñu koy wax agence du coin. alors. benn femme dafa bëggoon louer studio. benn courtier boole kook Baye Dame Diop. Baye Dame Diop nee na ko kër gi pareegul. des na fii ak 1 mois mu pare. mais da ngay joxe caution. femme bi jël 210 000 jox Baye Dame Diop. lépp nag ci biir agence bi. la ko joxe mu defal ko décharge photo carte d'identité jox ko. Baye Dame la ko jox moom Baye Dame ci waxam. ci biir agence la ko joxee aussi. Baye Dame jox ko ay carte de visite agence du coin lépp ci biir agence bi léegi Baye Dame nee na tir ak xaalisu ndaw si ak 13 personnes yoo xam ne Baye Dame encaissé na leen yóbbu na seen xaalis. kenn gisul Baye Dame. kon def na ko ñu bari. def na ko 13 personnes. affaire bi mi ngi gendarmerie Foire. ana Baye Dame. kenn xamul léegi nag coow li yëpp mooy agence bi ka ko moom jigéen la te nekkul woon Sénégal moom bi mu ñëwee bi ñu ko saisiré nee na Baye Dame moom sax daf ko arnaqué. maanaam def na ko sax. waaw femme bi nee na da doon jàppale Baye Dame. di ko dimbali ci yenn affaires yi. léegi balaa ñu suy commentaire xam nga kas na la ñuy def dañuy dem déglu élément bi ñëwaat. dama amoon benn cas puisque man dama doon wër chambre douche balcon léegi nag fekk ma am problème ma woo benn courtier bi daal di ma ne am na chambre ak douche ak balcon mais benn agence moo ko yor agence bu tudd agence du coin léegi agence du coin boobu noonu mu mettre ma rapport ak ñoom ma daal di dem ba ma demee foofu daal di finaliser joxe xaalis beeg yépp parce que du man kese salaka def joxe xaalis bi finaliser ki yépp ba ma finaliser mu ne ma kër gi dina pare entre le 25 ak le 1er janvier ma ne ko waa amul problème léegi nag ci laa toog noonu di xaar ba le jour de 24 décembre ma woo ko mu ne ko suba le 25 jotuma ko ci laa woo courtier bi mu ne agence bi dafa daw ak suñu xaalis ñun ñëpp plusieurs personnes te man fu mu toll ni maa ngi nii awma sa fu ma dëkk sa awma ko après ci laay wax noonu ñu ne nañ dem gendarmerie ñi dem gendarmerie bañ demee gendarmerie yi di porter plainte foofu daam bi jóge Europe ñëw ne moom fayul kenn te kase agence am moo nekk suñu papier yi ñun ñëpp mu ne moom mënul fay kenn parce que man ba may dem gendarmerie man kese maa dem ak benn waay ak courtier bi mënul fay kenn léegi ci noonu ma daal di ne gendarme bi est-ce que mën naa porter plainte agence bi mu ne ma munoo porter plainte agence bi munoo porter plainte daam bi moom agence bi ki nga joxoon sa xaalis daal ngay xaar pour porter ko plainte ma ne ko loolu nu mu mën a nekkee parce que agence kaseem moo nekk suñu contrat yi lu tax kon man mënuma porter plainte agence bi mu ne ma mënoo ko porter plainte daal damal toog bañ a jàpp kii xam ne moo daw ak seen xaalis muy Dame Diop ñi woo la nga ñëw ku amul fu mu dëkk sama bagage yee ngi nii tas te man maa ngi en état de grossesse sama bagage yee ngi nii awma sax fu ma nekk sa awma ko wallaahi agim te mënuma def lu ñaaw mënuma sàcc xawma nan laay def fu mu toll nii loolu rekk a tax ma boote ñi jox ma sa numéro mu ne xaaral ma expliquer la ko xëy na yowit boo ma ko jàllalee lee dina am ñi ma jàppale te yàlla tax parce que man samay preuve yépp a ngi nii te ba pare maa ngi nekk en état de grossesse mënuma fanaan ci mbedd bi xawma nu may def waa solution daal laa ci bëggoon ci darajey Seydina Muhammad ku ma ci mën a jàppale ma ci ngir yàlla ak yonent bi 210 000 laa lijjanti ba jox ko pour mën a dugg ak samay bagage fi ma yóbbu Nord Foire ci kër gi xam naa agence bi léegi nag delluwaat naa ba ci agence bi ba ma demee benn daam laa fekk mu ne ma Dame Diop daf ko héberger moom dafa héberger woon Dame Diop rek agence du point mosu faa nekk te man ma dugg ba foofu samay morom dugg ba foofu ñett
tamponné leen loolu daal la maa ngi ñaan nag bu ma ko mënee jàllaleel ku ma mën a dimbali ngir yàlla mu dimbali ma ngir yàlla ak yoon parce que sama état rek laay xalaat fu mu toll nii sama xaalis ci agence bi laa ko joxe mën naa la envoyer papier yi yëpp ci agence bi laa ko joxe Dame Diop moomu yëtit ci agence numéro agence bi la yoroon léegi moom fay na numéro agence bi ba pare mënatuñu ko jot numéro agence bi daal laa yor Dame bi moom agence bi aussi numéro bi joxoon nañ ma ko dem ma woo ko moom itam daf ma filtré complètement waa man ci agence bi laa joxe sama xaalis ba mu defaral ma kii contrat bi yëpp. ndeke dóorkat yaa ngi ci réew mi de tët gars yi bàyyi wuñ de duñ fi jeex man de pour man fan yi dañoo bàyyi woon dañoo gën a yokk kan dañoo gën a yokk salaamaaleykum maaleykum salaam le meilleur ami de Yacine Yass Nice waaw dóorkat de renommée internationale mais dama bëgg nga wax ma ko dama bëgg nga wax ma ko man mi nga ko war a wax nag dóor Macky Sall yow déggoo ma de dóor yooyu am na fi laajal Yass xam nga Yass ak sawet du ma bàyyi ma fay est-ce que xam nga benn affaire wax ma su ma la booleeg passe-partout mii dóorkat bi dinañ ko xam yàgg na Aïcha yàgg na mais gis nga uy ma dafa dóor ba dóor ma man mii di wax ak yow mais yow carte de visite yaa ngi nii yu waa ji di dóore ak pièce d'identité fii moom lay wax day leer waaw tuuti carte yaa ngi nii de agence lan nuñ ko tuddee agence du coin jël ay caution di teg maa la loolu 13 personnes yow mus ngaa dégg li yow Dior yow man li ma dégg ak li ma dund moo raw kii li mu dégg ak li mu dund déggoo ma de ay fait kon lii daa daj nga kon daj nga te li ma ci metti mooy c'est le meilleur ami de Yass déggoo li ma la wax de kon sama meilleur ami la man Yass puy gii nii kon sama meilleur ami la man kon naka la Yass mën a toogee di seetaan ñi may dóor yenn dóor man de yaa ngi gisoo ni may mooy too Yacine bi may ragal ñu ànd ñoom ñaar en tout cas mi ngi noonu mais passe c'est-à-dire que plus ñuy dox ci àddina da ngay foog ni mbir yooyu amatul kan tey la gën a bari nag mais la def looloo ma jaaxal tey la gën a bari te et puis li gën a grave mooy ndaw si dafa sonn waaye parce que dafa nekk en état benn mais qui est responsable dans tout ça bu fekkee jàpp ñu Dame bon man foofu nag il faut ñu interpeller yoon aussi quoi parce que agence bi ci boppam bu fekkente ne dafa nekkoon di fonctionner de façon normale waaw à un moment donné am ko fa ne di liggéey yore carte de visite agence bi di encaisser xaalis ci biir agence bi non mais kooku yoon ci boppam dafa topp agence ñu fay nit ñi seen xaalis ban fit la am ba def loolu waaw parce que Kals tey jii nii waaw su fekkente ne damaa jël indi ko fii waaw su fekkee dama jël indi ko fii bii Futurs Médias ñu dugg man ak moom ma yor sama badge dugg fii waaw lu ma def responsable de kër gi lay day engagé dëgg la comprendre nga mais femme bi ci boppam nee na waa ji dafa trafiqué defar ay cachet am defar ay carte de visite am te ci li mu wax moom femme bi nee na waa ji da ko arnaqué waale 500000 d'après li femme bi wax mais lu tax mu duré at yi yëpp wala fan yi yëpp wala weer yi yëpp femme bi nekkul woon Sénégal ana ñi mu fi bàyyi woon li ma la bëgg a laaj mooy est-ce que agence bi existé na déjà existé na d'accord femme bi ci ay waxam nee na agence da koy tëj parce que moom da ko tijji woon pour jàppale jeunes yi xëy na ci li mu wax ba tey bi mu defee loolu dem bàyyi kook Baye Dame parce que Baye Dame nee na moom booyam la woon boo xam ne moo ko doxal ay courses am affaire demee noonu par la suite nag Baye Dame def loolu def dóor ñi nag mais li ci gën a yéeme kan sama la gis nga joxe caution nañ koy teg ci ay conditions yu leer mënuloo ñëw daje ak benn genre benn nit mu ñëw walla benn immeuble xamuloo ndax moom xamuloo ndax moomul mu jël immeuble tegal la rek ne la léegi mu pare nga jël sa xaalis jox ko comprendre nga moi je pense que boo demee ba génn xaalis di ko jox ay nit aussi il faut ngeen dem ci yoon tamit bu fekkee amagul dara lu leer ngeen bind ngeen signé waaw. Kals ana Kals baa ngi may dégg. maa ngi nii waaw. comprendre nga ay cas laa doon dégg nii ci Yacine. waaw c'est-à-dire loolu il faut ñu siy bàyyi xel quoi il faut tamit yoon yenn saa yi tamit. muy xalaat ñu néew doole aussi quoi. il faut que bu ñu demee gendarmerie wala police. ñu xam ni. ñoom ña fa toog. ñu toog police ak gendarmerie. suñu xaalis lañ leen di fay. ku am problème boo ñëwee. lañ leen yamale benn ak benn. fii on est tous égaux ñun ñëpp ñoo yem en droit et en devoir. mais nit mënu am problème am ñëw mënoo ko orienté waxuloo ko lu leer kii xaalisam xamul lu def ba am ko mi ngi nekk en état moo jëkkëram am nañ problème léegi moom moo en fait moom mooy perdant parce que moom instant bii nii day wër di ba démb ci guddi amul fu mu fanaan. ndaw si moom ndaw si te mi ngi nekk en état
jëkkëram nekk fi am ak moom problème ay famille am abandonné ko. waaw léegi d'accord léegi ndaw soosu. waaw ku ko bëgg a jàppale mën na jaar ci yow. ku ko bëgg a jàppale mën na la contacter wala mu contacter ma si 77 749 23 23. moom la ak njabootam wala moom rek la. moom kese la mais instant bi dafa ëmb. te ëmb bi avancé na. avancé na et puis ndaw si xale la. maintenant jigéen taxale ba am 210 000 jël ko jox ko góor yàlla kooku dem lekk ko tamit c'est pas ça ne se fait pas. et puis borom këram tamit bu dee mu ngi ñuy dégg. borom këram nekkul Sénégal loolu tamit beneen histoire la. loolu beneen histoire la. beneen cas. loolu moom beneen cas la boo xam ne moo gën a garaaw. maa bëgg say cas. mais pour l'instant xam nga cas bi yow kii Kals. waaw ana cas bi nga gis nii. waaw bi nga gis nii. cas bi histoire la boo xam ne commencé na ma eggul de. day am suite. yii da nga may ba mu dugg néeg ba génn ba frais. nga waral ñu bàyyi daam. lii départ la rek lii genre waxtaan la woon nii rek mais cas bi dëgg. buñ ci ñëwee nga xam lépp dëgg la. kon yow fii ak ay fan di nga ñu andil lu gën a leer ci cas bi. bu soobee yàlla. jeex na waaw mais daal ndaw si daal. waaw aajo woon na ko taxaw jigéen la. néew na doole et puis wéet na. wéet na am na fu ñu ko hébergé woon ba benn moment ñu génnewaat ko donc ba dem ci guddi mooy loolu. donc te dafa metti genre situation yi. effectivement waaw léegi nag beneen cas man bi ma am. mooy sama xew mi balaa ma laa bàyyi nga dem. ma am xew altine de. bu soobee suñu borom. bu soobee yàlla. waaw Kals. seexu yàlla yi foog ma tudd leen ngénte leen. Kals. waaw. ngénte lu rëy. ndaw lu rëy. yow daal xam nga lu ñuy def cas bi. waaw maa ngi koy tàmbalee fii yeggalee ko RFM. bësal pause dama ciy wut ay parrain. waaw kay. ak ay marraine. Kals. waaw. soxla naa 10 parrain. waaw 10 marraine. dama lay wutal 10 parrain wutal la 10 marraine. yow yaa ngi ci biir parrain sama nit ñu baax ñi déjà maa ngi ciy woo koo xam ne moom xam naa ni jamono bii mi ngi déglu King FM. Soy bu Diop moom boulangerie la Kajoor ba Thiès ak bi Ndakaaru. ak ba te man ma dëkk Thiès. waaw léegi nag moom. sama waa jooju Soy bu maa ngi ko ciy woo. vidéo bi sax dina ko jot léegi. barke Rasulullah bu sabee yàlla maa ngi ciy woo Birahim bu Forum Civil également. Birahim Seck waaw sama xarit la. man mii sama xarit la. mais amoo numéro. waaw man maa koy woo. man ak kan ak pare ay pare moom ci la bokk. ak kan ci nit ñu baax ñi. Kals. Pape Cheikh Diallo xam nga moom mooy parrain bu mag bi. non Pape Cheikh moom parrain dama ko soxla. laa ilaaha illallah yàq nga sa parrain kon. El Hadj Baye. Cheikh ñoom dara baal ma def ko sama parrain. waa léegi pourquoi dama parrain nekk ponkal mi. ponkal mi waaw maa ngi ñëw da ngay yéeg nag xam nga bu ma jógee ci Baye Cheikh. da nga jógee ci kaw wàcc suuf yow ci ku ma jëmoon nii bu ma jógee ci Baye Cheikh. Birane mu baax mi kay. Rasulullah. Birane mu baax mi nga xam ne man mii xam naa ci dara ku xew la jàppale na. ku xew la jàppale na. bu ma paree nag ñu dem head office. xooli sama nijaay yi fa ne ay ñoom Mara Dieng. seeti ji leen. moo noppee. seeti ji ñoom wala bàyyil ma dem ci Youssou rek parce que xam naa ne moom ngay xaar. soo ko jigéen bërëm jigéen Samba. kenn am naa beneen parrain bu décalé. muy Papa Thion. waa léegi Kals. waaw. waa xam naa kon ba. ba kañ. ba ci temps yi. maa ngi fay ci géeju King FM ci émission bi tudd 9-11 9h ba 11h DJ Kals waay ba benn. ci ànd ak Serigne Saliou Seck ginnaaw Passe-Partout retrouvez également rubrique boobu di Passe-Partout répondeur bu King FM ci suñu plateforme yi mën ngeen ko woo ci 77 749 23 23 ngir seen ay sujet ak i cas yoo xam ne bëgg ngeen ko traité ak moom merci beaucoup Passe-Partout di la gërëm bu baax rendez-vous lundi prochain tout de suite la revue de presse de ce matin avec Serigne Saliou Seck mu jàngatal ñu li ci yéene kaay yi mooy yëkkati jotaay bi la ci xolu vert ci xolu li si yéene kaay yi ak Serigne Saliou Seck. dialogue national bi nu door ni ki démb ci talaata ji xuloo national la mujje ndax teesante xaxarante bi fa amoon taxit daanaka yéene kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di nu wax nanu mujje ubbil source a journal bi ne dialogue national bi boo moytuwul ci féewaloo national lay mujje la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne démb ci seen réunion officielle bu njëkk bi nu doon amal la fa xewoon manees na ko duppe lu nekk ba mu des dialogue national sabab li moo di Famara Ibrahima Sagna ma ko jiite moo fa nekkoon ne du wann baat di warante
nekk gaay yi fari ci kujje gi doon ŋàññi ñeen fukki doomu aadama yi nu yokk ci comité de pilotage bi ndax nag Famara Ibrahima Sagna li mu leen xamal moo di ne yokkute googee ci moom nday mbili gi la jóge yéenekaay bi ne Famara Ibrahima Sagna yamul foofu ndax nag andi nay tontu ci kàddu yi fi Mamadou Lamine Diallo bu tekki yëkkati woon doon wax ne am na budget fukki million bu nu jébbal dialogue national bi ñu koy jëfandikoo bés bu yàlla sàkk Famara Ibrahima Sagna ne loolee nekkul dëgg te sax moom dafa soxlawut ab budget si du quotidien ne Famara Ibrahima Sagna kay équilibre la bëgg l'observateur ne Famara Ibrahima Sagna hors sujet dëgg la def démb journal Futur Média bi ne Famara Ibrahima Sagna dafa jaar ci mbooy gi démb le quotidien mel ni koy wax waa l'observateur naan leen Famara Ibrahima Sagna waa ku jégi ñoo ko dugal ci mbooy gi les éco ne dëgg la ndax naka démb lañu gis ca dialogue national ba tàggasante national ak teesante national la gën a nirool enquête yéene kaay ne la ko waral moo di kenn dégluwul woon sa morom ñëpp doon wax ku nekk di kaas réew métt bëri nay secteur yu dëkkee kaas tax le quotidien jàppe réew mi jarak di màggat goo xam ne foo laal muy metti ndax yaram wu nagam journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne njàng mekk njàngale mi muy mu suufe mi di mu digg doomu mi ci ab grève la nu jëm wàllum wér-gi-yaram métt am nay jafe-jafe courant bi moom kenn waxaale wu ko mareyeur bi li ko dale àllarbay tey ji nee nan duñu fas ca xànca ko moromam te dinañ ko amal fii ba aljuma yéenekaay bi ne lii rek doy na sëkk ngir ñu war a amal ndëpp national ci mim réew tàmboo ci bokk ci G20 ne démb dog nañ seeni cours bi fukki waxtu ci suba jotee ba noppeet waxtaan nañ ci seen biir ba ràngoo waat seen mbubbi xare secrétaire général u CUSEMS authentique bi ne la ko waral nag moo di nguur gi dalee na nawloo wut dara la deful ci li nu xaatimoo na ko ñoom boole ca nag yoreel leen koppar yoo xam ni kenn xamul na mu toll tàmbooj ne jéego yi président Macky Sall war a njëkk a jël moo di tekki ndombal tànkul Mamadou Talla di jëwriñ gi sàllo wàllum njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi ndax nag dàmbooj nee na Mamadou Talla dafa tële leneen li tële ba ay jalti am ca moo di ci secteuru napp gi yéenekaay bi ne mareyeur yi grève ñetti fan lañu tàmbali tey ci àllarba ji te li leen metti moo di nanuy peese jën ya ca marché central au poisson ba dafa cher ba jéggi dayo li jéggi dayo kay Vox Populi moo ko wax ndax nag journal bi nee na diggante président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade yàqu na sabab li moo di góor gi rangoo waat na mbubbi xarem fas yéenee guerre ak nguur gi fi nekk Les Échos ne góor gi national kay génn na ca front national de résistance bi journal bi ne li paa bi jàpp ba tax mu def lu ni mel moo di gaa yi fari ci kujje gi dañuy dégganteeku nguur gi fi nekk Matar Sorang ci laas yéene kaay ne loolee góor gi wax waru koo wax ndax nag moom lañ njëkk seen mu sol 3 morceaux di daagu ca palais ba di waxanteeg président Macky Sall te kenn lijjantiwul lanu doon waxante ki nu war a lijjanti ay mbiram kay moo di ndaw si nuy woowe rangu ba tax ay mbiram l'observateur xëy na di ci wax ci page 14 am rangu ci ñu ko xamul yéene kaay Futur Média bi nee na moo di ndaw si doon amal ab soirée jamono yi ni weesu te entrée ba di 200 000 di ñeen fukki junni ci xaalisu CFA waaye nag la ca gën a yéeme moo di ndaw si la mu sol sorewul ak def yaramu neen Mame Matar Gueye bu ONG Jamra ne ndaw si bu bàyyiwul la muy sol dinañ ko yóbbu kalaame ko ca brigade des mœurs rangu ne baatu caga bi nu koy wax bañu ko ndax nag mbir la moo xam ne dafa jiitub juddoom la muy sol nag li ca ndaw si xamle moo di ku mu neexul nga muur say bët te bañ koo xool waxi rangu yaa ngoog ci site internet yi ak ci yenn journaux yi Jamra ñoom yëkkati nañ seen ay kaddu kaa boobu nag wax dëgg yàlla bëggoon naa cee commentaire ak Passepartout damay bàyyi ba mu ñëw leen di ñu waxtaan ci kaa la de kaa la ci internet bi bàyyi leen kaa yi ngeen di sote dañuy wax ci kaa yi pass kaa la rangu man sama xarit la voilà rangu sama xarit la si sama xarit te xarit la waaw man sama xarit la kaa la rek benn kaa bu yem la rek ci kaa yi voilà nee nga doo ci wax baax na amul problème yow léegi fii nii am na yoo xam ne nangoo ko fi wax te boo demee RFM di ko fa wax nga ni ci maladie la bokk rangu kat comme soirée bi 200 000 la woon xanaa ñaari entrée rek bu la ko ci joxee baax na ah waaw ne ko marraine la la nga xew mi alay ma ko jax ndeysaan
alors loolu la ñu ubbee ak yéen tey moom la ñuy tëjee jotaay bi nag ce titre de Youssou Ndour Yo Lélé en 1994 wax naa fi bërki démb maxu ne gars yi wax ji du waxu tay de dañoo foog ni waxu tay la rek di ko jël nu mu leen neexee waaye moom ay waxam wax yi démb la ba tey mi ngi mel ni tay la kooku Youssou Ndour ce grand parrain bu Maxu Jaañ ci xew bi mooy parrain bu mag bi kon jeex na keneen ko ci topp dañ cee laxasu jeex na kon jërëjëf ñi ngi remercier également ñi ma àndoon mais joyeux anniversaire à Penda Badji encore une fois c'est son anniversaire aujourd'hui dundal bu baax a baax Badji Bassène yow moom dañu lay ñaanal rek gudd fan yàlla wéral baat bi et puis très professionnel ci liggéey bi nga xam ne mi ngi ci moom la ñuy àndal ajuma junne tey nag anniversaire bi waroon na la fay fekk ci suba si waaye jeexul ndax ñi ngi dellu si ci ngoon gi bu soobee yàlla yaa ngi sinabati kon baax na Kader Lo tàmm snap donc ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire Penda Badji donc dundal bu baax c'est de la part de toute l'équipe Kader Lo mi ngi lay ñaanal bu baax sa góor voilà mi ngi lay ñaanal naka noonu sa xarit Yacine aussi mi ngi lay ñaanal Adja Gueye ñëpp a ngi lay ñaanal on te souhaite un joyeux anniversaire Penda Badji yow dundal bu baax a baax bés bi sa bés defal lu la neex ñi ngi dellu ci kanam tuuti tey ànd ak yow ci ngoon gi dañuy anniversaire ba mu neex donc joyeux anniversaire Badji Bassène sama waajooju bi mu baaxee ba tey bonul te baaxam ngir war na réew mi ndax ñëpp a ngi koy waxtaane naka noonu joyeux anniversaire à Niatam Ba elle aussi la princesse Niatam c'est son anniversaire on te souhaite un joyeux anniversaire koo koy madame Seck di ko ñaanal bu baax borom 17 18 ca RFM anniversaire am na tey donc ñu ngi koy ñaanal ak yeewu leen voilà elle ak Ndate Diop anniversaire Ndate Diop bi dama koy sewal ak ah bon sérieusement ayo RFM am na xew tey ñëw leen bu ngeen di ñëw àndaal leen seen badge yi ñu bind RFM nag ñooy dugg kon maxu yaa nga ci biir yow waaw donc joyeux anniversaire donc damay boole anniversaire joyeux anniversaire à Ndate Diop le grand journaliste bu RFM happy birthday dundal bu baax a baax grand frère yow ñu ngi lay ñaanal El Hadj Ndate Diop ndax dem na Màkk ziyaare ji na Seydina Mohamed donc ñu ngi koy ñaanal mais joyeux anniversaire à Ami Soumaré aussi je ne savais pas que c'est son anniversaire aujourd'hui mais Ami Soumaré ñu ngi lay ñaanal bu baax longue vie santé prospérité nga dund bu baax kooko yaay Cheikh di ko béggee bu baax a baax Ami Soumaré borom RFM avis et communiqué di ko béggee bu baax donc dundal yaa booy yàlla sàmm la taalibe Serigne Babacar la moom it di ko ñaanal bu baax a baax sama mbokki taalibe la moom Ami Soumaré donc longue vie à toi donc naka noonu à tous les natifs de ce jour ñu ngi leen di ñaanal un joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire également à Maguette Kébé ñu ngi lay ñaanal joyeux anniversaire c'est de la part de toute la famille Kébé donc Amadou Kébé moo jiitu ca kanam nee na mi ngi lay ñaanal bu baax sa mag gi mi ngi lay ñaanal c'est de la part également de RFM TFM l'Observateur GFM bi ngeen safoo ñu ngi lay ñaanal bu baax yow it nga dund ba ñu fekkee say njëriñ bu baax a baax Kébé voilà donc ñu ngi lay béggee di la siyaar donc happy birthday ci sa bés bi longue vie à toi santé prospérité et puis beaucoup de bonheur pour cette année 2020 Maguette Kébé koo koy xaritu Amadou Kébé di rakkam di suñu rakk donc ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ayca jotaay bi nag fii lañ koy yëkkatee tey ci Yo Lélé gi moo ko ubbi woon moo koy tëj ba ëllëg ak jàmm bu sobee yàlla ñu àndaat ak yéen dès 9h ci jotaay bi El Hadj Baye Cheikh mi ngi ñëw léegi gunge leen ci King Feeling voilà King Feeling nag fan yi Baye Cheikh moo leen ciy gunge bu ma jógee rek daanaka 11h30 bu ñu tënkee xibaar yi ba noppi mu ñëw ànd ak yéen di remercier bu baax merci à toute l'équipe rédaction bi maa ngi doon ceeg ci njiitalu Serigne Saliou Seck mu toftaloon ci Pape Madiakhate Sarr ki doon coordonné nag ba lépp yemb Ndeye Mati Dieng la merci beaucoup également ci coordination bi Koumba Ba moo fi jaaroon ci rubrique éducation comme tous les mercredis di ko gërëm bu baax naka noonu répondeur bu King FM également ma ciy gërëm bu baax sama waa ji passe partout Maxu Jaañ kenn du moom merci à Yacine pour la partie digitale moom ngeen àndaloon ci subaak léegi dina leen gunge ba après midi culture ba ci King Feeling bi Yacine ay nekk ak yéen ci digital